salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñi saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar amati nañu mbégte bu rëy ñëwati wéyal li nga xam ne moom lañu tàmbali ay jukki si linjilu almasi bi te tey ñu ngi nekk si suñu jukki fukk ak ñeent si jukki fukki ak ñeent bi nañu gis waxtaan nga xam ne moom la almasi bi Yeesu am ak yenn si kilifa diine yi waaye di leen jaajëfal lu baax si yéen li ngeen saxoo si di ñu topp di leen wax ni ngeen ko baaxoo di def seen ay laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire wala ngeen yónnee ñu message si WhatsApp te bu ko defee dinañu leen indil ay tontu si seeni laaj. kon tey jii si suñu jukki fukk ak ñeent ñu xool li nga xam ne moom la ci linjil bi wax. mu ne benn bésub noflaay Yeesu dem ci kër benn kilifag Farisen yi ngir lekk fa. nit ñi ko doon xool bu baax. faf am sa kanamam nit ku feebaroon ay tànkam newi Yeesu yëkkati baatam ne xutbakat ya ak Farisen ya ndax jaadu na ñu faj ci bésub noflaay bi. waaye ñépp ne cel. Yeesu daldi laal jaraaf ja faj ko ba noppi ne ko mu ñibbi. gannaaw loolu mu ne leen ku sa doom walla sa yëkk daanu cib teen ndax doo dem génne ji ko ca saasa fekk sab bésub noflaay ba la. amuñu woon dara lu ñu ci teg. Yeesu gis ni gan yi doon tànn toogu ya yu yiw yi mu daldi leen wax léeb wi. bu ñu la woowee ci reeru céet bul jël toogu bu yiw. mën na am woo nañu it nit ku la ëpp daraja. kon ki leen woo yéen ñaar ñépp mën na ñëw ci yow ne la joxal toogu bi nit ki. noonu dinga rus dem sa toogu bu gannaawe. waaye bu ñu la wooyee demal sa toogu bu gannaawe ba bu ko defee ki la woo bu agsee ne la sama xarit àggal sa kanam. loolu dina la sagal ci ñi nga toogandool ci lekkukaay bi ndax képp kuy yëkkatiku des na la suufeel te kuy suufeelu ñu yëkkati la. noonu Yeesu nekki ko woon lekk. boo dee wootee añ walla reer bul woo rekk say xarit say doomi ndey say mbokk walla say dëkkandoo yu am alal. lu ko mooy ñooñu itamit dinañu la woo fay la bor bi. waaye boo dee woote lekk wool néew ji doole yi làgg yeeg lafañ yi ak gumba yi. su ko defee dinga barkeel ndaxte duñu la ko mën a fay waaye dinga jot sak pay bés bi ñuy jub yi di dekki. bi mu déggee wax yooyu kenn ca gan ya ne Yeesu kiy lekk ci ñam wi Yàlla joxe ci nguuram barkeel na. Yeesu ne ko dafa amoon nit ku togglu ay ñam woo ay nit yu bare. bi waxtu lekk jotee mu yónni surga sa ñamu ganale fàttali leen naan mën ngeen a ñëw ndaxte lépp sotti na léegi. waaye ñu tàmbali di yégle di jéggalu ci ngan gi ñoom ñépp. ku jëkk ka ne ko dama jënd tool léegi te faw ma dem seeti ko. maa ngi lay ñaan nga jéggal ma.
keneen ka ne dama jënd léegi fukki yëkk te damay dem nii jëm leen a xoolu ji damay dem léegi jëm leen a xooli fukki yëkk yi may ma ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma keneen ka ne ko damay soog a takk jabar loolu tax duma mën a ñëw surga ba dellu ca njaatigeem nettali ko loolu lépp noonu boroom kër ga mer daldi ne surga ba demal gaaw ca pénc ya ak mbedd yi dëkk ba te indil ma fi néew doole yi ñu làggiñe gumba yi ak lafañ yi surga ba ñëwaat ne ko sang bi def naa li nga ma sant waaye béréb bi feesul noonu njaatige ba ne ko génnal dëkk bi te nga dem ci yoon yi ak sa tool ya xiir nit ñi ñu dugg ci ngir sama kër fees maa ngi leen koy wax ci ñi ma woowoon ci sama reer bi kenn du ci ñam ba tey ñu wéyal mu ne am mbooloo mu rëy topp ci Yeesu ba muy dem sa yoon wa mu gestu ne leen képp ku ñëw ci man te gënaluma la baay yaayam soxnaam ak i doomam ak magam ak ay rakkam walla sax bakkanam du mën a nekk sama taalibe képp koo xam ne nanguwuloo ñàkk sa bakkan ba mel ni ku ñu daaj ci bant te nga topp ci man doo mën a nekk sama taalibe su kenn ci yéen bëggee tabax bu kawe ndax du jëkk a toog xalaat ñaata la ko war a dikkee ngir seet ba xam ndax am na xaalis bu mën a àggale liggéey bi lu ko mooy su yëkkatee fondement bi te mënu koo àggale ñi koy gis dinañu ko ñaawal naan ko waa ji dafa tàmbale tabax waaye mënu koo àggale walla boog ban buur mooy dugg ci xare ak beneen buur te jëkkula toog seet ba xam moom ak fukki junniy xarekatam mën naa xeex ak kiy ñëw ak 20 junniy xarekat su ko mënul dafay yónni ndaw sa beneen buur ba fi ak ma ngay sore ngir ñu juboo naka noonu itamit ku nekk ci yéen bu dëdduwul li mu am lépp du mën a nekk sama taalibe xam ngeen nag ne xorom lu baax la waaye bu sàppee lan lañu koy delloo cafkaam du jëriñati suuf te du nekk tos dañu koy sànni ci biti déglul bu baax yow mi am ay nopp kon mbokk yi jukki bi fii la yam suñu jukki 14 ñu mën cee bàyyi xel ci yu bare waaye pàcc bi mujj bi nekk bu am itamit solo yenn saa Yeesu di wax ci ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk ay taalibeem ku bëgg nekk taalibeem naka nga war a mel lan la war a jaral kon mbokk yi ni ñu ko saxoo di def jukki baa nga ku ci nekk ci yéen ak la ko gën a soxal la mu ci bëgg laajte la mu ci bëgg leer wala la mu ci bëgg waxtaanee di leen wax ni ngeen ko baaxee di def tàmmee di def suñu numéro bi ngeen di gis mën ngeen ci yónnee seen ay laaj ci WhatsApp wala ngeen def ko ci commentaire te nañ leen ci indil ay tontu di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant ci li ngeen saxoo ci li ñu topp di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla barkeel leen yàlla barkeel ñu te yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew dina jox dig daje ci beneen jukki jërë ngeen jëf